أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين كون نيغي سي سورة الحجرات سي آية فك اك نيت ولا فك اك نيار سي يا أيها الناس اتقوا إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم برب سبحانه وتعالى نيا أيها الناس أي نتني إنا نون يالا خلقناكم نولين بند من ذكر سي غور وأنثى اك جيجين waja'alnakum ñu def leen su'uban ngeen di ay xeb wa khaba'il ak giir li ta'arafu ngir ngeen xamanté manam ko gis melokanam rek nga xam ni ki ci xet sangam la bok wala giir sangam la bok waye inna akramakum ki gëna tedd ci yeen indallahi fa yalla atqaakum moy ki gëna ragal yalla manam yalla dakk na ni ci giir ye xéet yi du fofu ngeen di gënante mais fi ngeen di gënante moy ci ragal yalla ndax inna allaha yalla alimun aji xam la yalla khabirun aji solo la li ngeen di def legi nak mu ngi ñew di ragnet le digënté al iman wal islam ndax dafa amone ay arabiy ñu dëkk sa kaw ga ñew ci yonent bi ginnaw ba ñu duggé ci l'islam loolu la yalla ni qalat waxna al arabiy arabiy dëkkon sa kaw ga ñew nañ ci yonent bi ni ka amanna gëm nañu yalla yalla ni ko xul neel lam tu'minu gëmu leen de walakin nawante nak qulu wax len ni aslamna jebalu nañu manam dug nañu ci l'islam ndax dug ci l'islam ak gem yalla ñaari mbir la yu bokul moy ben la ci maratibul din ndax ba sa jekk moy islam ñaarel bi moy iman bi ci gëna kawé moy al ihsan yalla ni ndax wala ma yadkhuli duggul al iman ngam fi qulubikum sen xol yi dewa in tuti'u Allah bu ngeen topé yalla wa rasuluhu akab yanantam la yalikum yalla du len wagnil min a'malikum sen jefi say an dara ndax inna Allah yalla khafurun aji jegala kon la yalla rahimun aji yerma kon la muni inna ma khamalni al mu'minuna julidni allazi la moy yi nga xamni amanu billahi ñu gëm yalla wa rasulihi akab yonentam summa lam yartabu te duñu sik sa ngëm ga ba pare wa jahadu ñuy jihad bi amwalihim sen alal wa anfusihim ak sen baket fi sabilillahi si yonu yalla yalla ni ulaika ñoñu hum ñom as-sadiquna ñoy julit ña deug kon gis nga ni dakal na arabiy ngëm waye bima pare wax na len lan moy al iman te ñom yi yeb defaguñ ko amana gem nañu rek dugg ci l'islam amana seen xol yaangi sikki sak deug la wala du deug jihaduñu ci seen alal jihaduñu ci seen bakken muni lola nak nit ki da kay dajale ba pare doora nek al iman al mu'min legi nak xul neel atu'allimuna allah ndax da ngeen di jangal yalla bi diini kum sen diine ndax tuup tay rek am iman muni ndax lolou da ngeen di jangal yalla sen diine wa uta wallahu yalla ya'lamu khamna ma fi samawat li nek ci asmani jurom ñaar wa ma fil ardi ak li nek ci suuf ndax wallahu yalla bi kulli shay'in lepp lo gis alimun yalla xamnako bu ko defee nak yamun nona ñu ngay ñaxé ñax moy nit ki ñew ni la ah
xana du ma la defal nangam ak nangam di lim lu mu la defal lol la ñuy tudde ñaxé légui nak dafa amone ay arab yo xamni dañu ñëwon ci yonent bi biñu tuubé and ak seen njabot ak seen soxna ñëw nika nak xam nga ñun musuñu la xex yonent bi niko wa ni len waaw ñu ni musuñu la sonal té ñëw nañu and ak suñu njabot yépp dugg ci diiné kon nak war nga ño defal lo xamni ñi la daan xex ba nek wëlbeutiku ginaaw ga ñu gëm la nek ay julit warna am luñu ragnetlé ak ñoñalé nga defal ñu lu reuy lo xamni ñepp dañ ñukay xolé diñu ko ñëwé yonent bi ni leen lu mel nan ñu ni ka da ngay xor rek lu melni nga teggilon ñu julli ni yeen mom ay julit ngeen waye yalla neena jarul ngeen di julli wala nga teggil ñu asaka wala nga teggil ñu ajmak yalla daadi ñew nak wacce aye bi daad ni yonent bi yamununa ñu ngi ñaxé alayka fi yow ni ñom an aslamu dugg nañu ci l'islam manam seen dugg ci l'islam bi dañ la kay jema ñaxé japp ni effort bu reuy lañu def waye xul ne len la tamunnu bu len ñaxé alayyasi man islamakum seen gëm gi ngeen gëm yen kay bu ñaxé de am balillahu yalla yamunnu alaykum mo len wara ñaxé an hadakum mom mi len jubal li iman ci gëm yalla ndax mo len defal lu reuy waye yen defo len defalu len yalla lu reuy in kuntum dem nek ngeen sadiqin di wax deug ndax inna allaha yalla ya'lamu khamna ghaiba as-samawati kum fu asman wal ard ak suf yalla moko xam